vidéo yi collé ko boo ko dégloo qu'est-ce que ça donne? Eh bien Macky Sall moo ëmbal miss bi rek état bi jóg daal di ne ya kii day waaye Miss Matam wax na Miss Saint-Louis wax na ak yeneen i miss mat nañ juróomi miss te am na kenn ci miss yi nee na benn ministre président Macky Sall moo ko ëmbal. loolu laa wax xool na léegi nag bi ko gars yi jëlee travaillé ko ce que ça donne biñ ko travaillé lii la joxe. waaye Miss Matam wax na Miss Saint-Louis wax na ak yeneen i miss mat nañ juróomi miss te am na kenn président Macky Sall moo ko ëmbal. président Macky Sall moo ko ëmbal. voilà dégg ngeen de loolu la gars yi liggéey te moom il a été tellement maladroit man bi ma ko joxoon danaa ko liggéeyal ba rupture boobu am du am parce que boo ko dégloo ak loo cuune ci wàllu audition audiovisuelle di nga xam ne am na coupure bi ñuy rocci le mot ministre. Alors je vous précise tout de suite et je l'en remercie le procureur Serigne Bassirou Gueye moo auto-saisiru bi vidéo bi commencé circuler ci réseaux sociaux yi man porté wu ma woon plainte bien que liñ ma def neexuma waaye c'est le procureur Serigne Bassirou Gueye moo auto-saisiru waa DIC ñoo ma ko wax ba mu auto-saisiré dafa imputer dossier bi à la direction de la police judiciaire ne leen na ngeen ma leeral kii wax ci vidéo bi entendre ko ba xam lu mu ci xam après ñun ñu xam la marche à suivre. Alors ba ko police judiciaire jotee ndigal boobu ci procureur jébbal ko à la division des investigations criminelles parce que c'est un démembrement de la police judiciaire. Division des investigations criminelles jël ko jébbal ko Moulay nakati c'est le patron de la BAG, le bureau des affaires générales. Alors kooku ba mu ko jotee nag kooku moo ma convoqué bi ma convoqué nag Moulay Diko c'est le patron de la BAG, la brigade des affaires générales mu convoqué ma wax ma li ko procureur wax nee nañ ma ci déglu ba xam lu ma ci xam waaye nag comme que du ma cuune waa Jamra kenn du cuune ànd sama jikko du ñu cuune ba may dem dama gànnaayoo vidéo yi nii ma def ak yéen nii teg leen original bi ma tegal leen bi ñuy trafiqué ñoom ci seen bopp ñoo mujj taf seen gémmiñ di ree tellement c'est mal fait. Alors ñu daal di ma entendre de 10h30 ba 13h30 sama avocat xaw a tardé man maa jël avance pour qu'on gagne du temps. Après mu daal di ñëw maître Moussa Sarr rejoindre ñu parce que am naa droit de ne pas parler tant que mon avocat n'est pas là. waaye ma ne daal comme que je n'ai rien à cacher. J'ai commencé à parler après suñu avocat ñëw. ñoom ñu daal di jot ñaari version yi ma yónnee leen ko ñoom inspecteur yëpp yónnee naa ko Moulay Diko le patron de la BAG, de la brigade des affaires générales, le commissaire Mbaye Diouf bu DIC jot na ko ñoom ñëpp jot nañ ñaari version yi lu waaye cuune tu sens nettement que c'est une manipulation grotesque et maladroite. À partir de ce moment-là nag DIC def na tey ci suba maa ngi leen ko yëgal réquisition dal di saisir la DSC, c'est la division spéciale de la cybercriminalité foofu moom Jamra du fa gan parce que série yu bon yëpp yóbbu nañ fa surtout waa Cirque Noir man mii maa leen fa yóbbu ba ñu ne leen ràpp ci kaso bi 17 jours de prison parce que pornographie lañu doon def naan waaw lii procureur mënu ci dara parce que génnul ci télé yi ci kii yi la génn réseaux sociaux yi juum nañu parce que la loi 2002-18 de juillet 2018 may na procureur ak la division spéciale de la cybercriminalité ku violer les textes du Sénégal en matière de préservation des mœurs, en matière de la sauvegarde de la santé mentale et morale des enfants ak di dégrader l'image de la femme ak support boo ko mën di defee muy télé yi
wala des supports